السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفيه أن أصوات منكر ونكير في أسماع المؤمنين كالإثمد في العين، وإن ضغطة القبر على المؤمن كالأم الشفيقة يشكو إليها ابنها الصداع فتغمز رأسه غمزا غمزا رفيقا. ولكن يا عائشة، ويل للمشركين في القبر يضغطون في قبورهم كضغطة الصخرة على البيضة. سرين توبا موغي نتلي في تي تيرم بي دي سيركل جواهر دي واخني كي گم يالا دگ داي بو فاتو با منكر اك نكير دي نييو تي بير باميلام واخون نالا سينو كادو نيوم منكر اك نكير داي مين اك دنو وايي كي گم يالا داي كادو منكر اك نكير دينا نيه تي موم با ميلني اب توس گال بو سوتي تي بت بو ديف تي بت خامغا توس گال داي فاج بت namuy faje beut nak nam cey nexé néna ki nga xamné dafa gëm yalla bu mun karak nak yi di ñew diko laaj seen kaddu yoyu lamuy naqari naqari ci ab yefer néna dina nexé ci mom comme ni tusngal di nexé ci beut bamuy faj mune seeni kaddu seeni mune tamit tanchu bamel gi ngay deg bu fekke ab julit la jappel ne rek mi ngi melne yaay jo xamne domam dafa ñew ci mom ne ko sama bop day metti mu jël dom ja tek ko ci deñum raay ko ndank naj ko jëmele ko ci deñum jappel ne dal najuk bammel non lay mel ci ab julit da koy naj ndank rek naj go xamne du metti comme yaay ju jël domam rek tek ko ci deñum rek akolat ko nonu muy koy beusé ci ab deñum jappal né nonu la bammel di najé ki gëm yalla deug deug ta nekkon ci ndigal suñu borom yi néna bi yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxé li nak dafa wax sayyidatuna aisha né ko yow aisha tous kéré day ñël na yéfer yi ndax ñom bu len bammel di najj tanjuk bammel ci ñom dal day melni rek aw doj ni muy def ab nen nga xamné duko may dara bo jele doju rek boko ci dore rek mu patch ne tassar rek tassaro nonu ab doj ni mi def am nen dal non la bammel di def ñi nga xamne ay yefer lañ wala a'yaz billah mune wa fihi akhraj ibn abi dunya am muhammad at-taymi qal kana yaqulu إن ضمة القبر إنما أصلها أنها أمهم ومنها خلقوا فغابوا عليها الغيبة الطويلة فلما رد إليها أولادها ضمتهم ضمة الوالدة ولدها بعدما غاب عنها ثم قدم عليها فمن كان مطيعا لله ضمته برأفة ورفق ومن كان عاصيا لله ضمته بعنف وسخط منها عليه لربها من جلنا نتي ابن ابي الدنيا مجلتي محمد التيمي موني بامل داي ني لاي وخي ني نون لاي تانتي نيت نون لاي ناجي نيت جابال ني رك مي ميلن ياي جوي ناج دومم رك نده بونو فاتيني سوف موي دوم موي ياي جي نيك تي دوم ادم موتا ماي فارال داي وخني دوم ادم بو نيك ñaar ياي nga am amna yaay bo xamne wasin la te dina la ëmbat wasinat la ben yaay bi nak ben yoon rek la lay ëmb wasin la moy yaay bi ñu xam moy yaay bi biñu jur
waye bammel nak moy yaay bi lay eumb ñaari yoon wasin la ñaari yoon ndax minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ci bam ci suuf lañ leen bindé won ci lañ leen délo mu ëmbat leen wasinat leen ëlëk yoomul xiyam ñi dékkal leen kon ci suuf moñu ëmbon ci lañ ñu génné waye danañu délo waat ci suuf suuf ëmbat ñu ëlëk yoomul xiyam suuf wasinat ñu ñu jëm ci bispench ba motax muhammad ataymi wax né kon tanci gogu suuf di tanci di nañ nit ki jappal né rek day melné yaay jo xamne ndax bu len fatene suuf ci lañ len bindé ciosanul nit moy suuf mu len nak comme ci ciosanul nit moy suuf té ci suuf lañ len bindé tañu juggé ci suuf lu yagg comme mi ngi melne rek yaay jo xamne dañu jëlone domam wala domam tukki mu namon ko lol bu ñëwé bu ko gisé gis nga da koy daldi akolat jël ko tek ko ci dëndam non mu koy namé jappal né rek suuf bañ ñu bindé ci mom ak légui déllu waté wuñ ci mom kon nak buñu déllo ci mom faddu gu yagg manam tukki bu yagg bo buñu tukki nga xamné bañ ñu bindé ci mom ak légui yagg na lool kon loolu yell na buñu déllo waté ci suuf daat ñi tap tapal gu neexa neex go xamné day mel rek comme ni yaay di def domam jo xamné daf ko namon lool comme suuf nak moy suñu yaay bu ñëkk nena doomu adama bo fatu suuf si dana ko tap tapal comme ni yaay di tap tapale domam nena nak lolu ko def ngir ludul ngir nam ko rek ndax ci mom lañu jige won comme buñu delu waté ci mom nak daf ñi daldi tap tapal ndank moy naj gog ngay deg waye nak ci kaw mu doon ku daan jaamu yalla daan ku daan top yalla su boba mom daf koy najup ñewantu ak yermande waye bu fekkante ne ko daan moy yalla la nak wal a'yaz billah bu ko suuf si di naj daf koy naj gu tar tanci gu metti ngir mere ko te jëmi yalla rek tax yalla nñ ci yalla musal mune batay wa fihi iza dufina al abdu al mu'min قال له القبر مرحبا واهلا موني كي گم يالا اب جولي دگ مون كو سولي سي سوف مون جو دوغال سي بير باميلام باميل بي داف كاي گاتلو اك باد يي نكو مرحبا اهلا وسهلا دالالك جامو تا خامني في سا كير لا في موم دو في گيس باغا دگي في باغا داجيك فيك درالو لا متي خامل ني في دال نيوغا في تي گياتو سا كير لا درال دولو في متي با درال دولو في نقري نينا اب گب اجي گم يالا دگ buñ ko dencé dé dougal ci bir bamélam noni la soufsi di waxanté ak mom yalla nañu yalla défal ñeegal ak yermandé défal ñu mujju rafet ak sa'adatud darini allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim